Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmm mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar ci dimanche 22 janvier 2023 bi lu doy waar nag moom moo xew fële ci Kër Massar lii di seenu Benno Bokk Yaakaar yi ñoom ñoo def seenu conférence de presse jëmale ko ci kii di président Ousmane Sonko ña ngi koy xamal ne yow daal xaw ma dangay nemmeeku tur xaw ma dangay taxawaalu tur waaye ak lu ci mën di am ñun sën yi ñoo ngi lay xaar fii ci Kër Massar boo fi ñëwee daal ñu la def naka su dul noonu mu doon ay kàddu yu ñaaw yoo xam ne autorités yi ñu ngi koy gis ñooñee yor seeni menace jëmale ko ci Ousmane Sonko da xam nañ ne du jur jàmm lu doy waar moom moo am ci Sénégal fajal sa bopp ak def lu la neex fa ñuy mujjee daal mbokk yi bu ngeen moytuwul bu ñu ne guerre civile ñëpp dar seen gémmiñ waaye lu mel ni mun naa jur guerre civile ci réew ndax koo xam ne doo takk der doo police doo gendarme doo homme de loi ci dëkk bi sañ a def sa conférence de presse def faa nga ci digg dëkk bi jàpp ab nit di ko menacé ndax kookee defu la dara di wéyal ab nemmeeku tuuram di dugg di saafonte jàmm woote jàmm nga ne bu fi ñëwee dinañ dal ci kawam daa ñu ko def nii ak naa loolu la ñu nemmeeku ci askanu Sénégal mbokk yi jaa ngeen jëf